xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. procureur daan na jël dogal daal di gën a chargé dossier bi nga xam ni moo di dossier bu Pape Cheikh Diallo ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñi ñu ngi leen toppee li nga xam ne moo di association des malfaiteurs, acte contre nature, blanchiment des capitaux ak transmission volontaire ci feebar bi ñuy wax VIH sida. procureur nag daan na jël dogal daal ci yokk li ñuy wax kon mbirum trafic de drogue maanaam jaay drogue te loolu nag daal kon dafay gën a chargé lool boobu lépp dossier ndax su boobaa instruction bi ci boppam dootul yam rek ci 6 mois waaye day doon loo xam ne du am àpp ndax mbir mi nekkatul délit crime lay doon mu doon kon leneen lu bees loo xam ni am na ci mbirum Pape Cheikh Diallo boobee. lu jiitu loolee daal leen di génne woon yóbbu leen ci seen i kër moom Djiby Dramé ak Mamadou Mohamed Lamine Dieng ngir nag wala ak boog Doudou Lamine Dieng daal leen di yóbbu seen kër ngir daal koy perquisitionné ci loolu yi nag avocat Pape Cheikh Diallo moom daan nay xam le ni ci biir kër Pape Cheikh Diallo fekk ñu fa dara loo xam ni lu complémentaire lay doon loo xam ni daal mën nañ ko utiliser contre ki nga xam ni moo di client am waaye li tax procureur di yokk ci mbir mi nag trafic de drogue daan nañuy xam le ni ñoom ñii kon dañ doon jëfandikoo loolu kon ñuy wax drogue mu nekk kon beneen mbir boo xam ni mbir la bu doy waar lool daal di am ci dossier bi. ba tey ci loolu yi dañuy jàll ci beneen xibaar muy crise bi nga xam ne am na ci université Cheikh Anta Diop de Dakar ba tey ci loolu yi procureur daa ciy jël ab dogal bu am solo lool ngir nag daal di sàkku ñu daal di libéré 97 élèves yi nga xam ni wala 97 ndongo yi nga xam ne tegoon nañ leen loxo des étudiants daal ne sàkk kon ñu daal leen di bàyyi waaye nag ci bàyyi googee ginnaaw ba des na ñetti étudiants yoo xam ne ba tey kenn bàyyiwu leen loolu ñu xam ne ni dafa am luñ doon xool ci ñoom waaye ñoom étudiants yooyu nga xam ne bàyyiwuñ leen nag ci guddi ak léegi dañoo entamé ab grève de la faim di sàkku nag ngir nag daal di naqarlu ñàkk bàyyi yi nga xam ne ñàkk nañ leen koo bàyyi ba tey ci loolee dañuy wax nag daal ak ci beneen mbir muy mbirum ki nga xam ni moo di Pierre Robert ba tey Pierre Robert daal mbiram moomee nag ma ngay wéy di gën a doy waar lool ginnaaw bi nga xamee ne moom mii dañoo wax dafa organisé woon ay séjour ci Sénégal ak ay rencontre ci ab villa bu nekk ci Saly mu ni bi nag daal lim nekkoon mooy viol ci ay jeunes yoo xam ne dañoo défavorisé moom français bii nag daal moo leen doon tànnal boppam calvaire bi nga xam ne sax victime yi dañ ko doon dund ci ay témoignages yoo xam ne daan nañ koy jot ci victime yi am na benn jeune boo xam ne OD lay wuyoo fukki at ak ñett rek la am maanaam 13 ans ci jamono bi nga xam ne mbir mi di xew daan nay defoon nag daal ab fellation à son formateur Boubacar Diallo maanaam foronte ki nga xam ne moo ko doon formé di Boubacar Diallo moom mi nag daal koy envoyé photo li ki nga xam ne moo di patron moom ak yeneen mineur NAD MF ñoom ñi ñëpp nag daal nañu rencontré ñi nga xam ne noonu lañu abusé ci ñoom te Pierre Robert lui-même moom moo doon def lu ni mel di livrer li nga xam ne moo di aux invités loolu la libération daal di xamle mu nekk kon mbir mu doy waar lool di daa leen lu yees ci dossier bi nga xam ne moo di dossier Pierre Robert ci li nga xam ne doon na ko def di ko abusé ci xale yi ak yu ni mel.